ku jug daanu day moo am diggante D-Média ak fisc bi waaye D-Média moom jugul te daanu na source aane ma recouvrement forcé kay la gars yi daal di def seen diggante groupe D-Média mi daal di nag ne groupe D-Média fayul ay impôt moo tax nag dañuy ni fa dara suñu loxo jël suñu impôt yéene kaay bi ne groupe des médias kay fay lañ ko wax ma ne la fay ñaari milliards lu ko may compte yi lan naan ràpp te def nañ ko tribune yéene kaay ne daw dàqe tellu dóor mbëkk kurpeñ persécution bu metti le groupe des médias di dund maître Assane Dioma Ndiaye daal di wax nag ci blocage compte Sen TV yi moom jiital Ligue sénégalaise des droits humains ne ci jamono boo xam ne ña ngay baal ñenn ñi lañ yoreel fisc ba ma ne lan moo tax ñu bëgg nag taxaw ne groupe des médias day fay tànn benn groupe ne moom moo war a fay bu ko deful ñu rëq ndigam te rëq nañ ko lii nag bu nuruwul ak payantoo wala man la dóor la wala it persécution xaw ma lu muy nuru coow li mooy du groupe bi la ñu mere de waaye daanaka dafa mel nag patron ba la ñu mere te lii ñu jëfee ak groupe des médias ñongalul démocratie tuutal na sunu démocratie te fii ci réewum Sénégal faaw ñu xam ne liberté de presse ak liberté d'expression dafay am loolu nag moom ko sunu démocratie bu nu ko jëlalee deseetuñu dara du maître Assane Dioma Ndiaye rek waaye grande coalition gëm sa bopp ñoom it day ña ngay jàppale Bougane Gueye Dany nee nañ blocage bi politique moo ko waral ndax Macky Sall dafa jàpp ne Bougane ab ñoñam la wujjëm mu ne nag naa ko defante ak moom au lieu ñu dem ca langu politique gi ñu dugal ca seeni mbir grande coalition gëm sa bopp ne duñu bàyyi tey duñu bàyyi ëllëg daañu jàppale Bougane ci mbir mi l'observateur ne Jaaji Condé day neexut a jàppale yéene kaay bi defub enquête ndi kan mooy dëgg-dëgg Jaaji Condé neexut a xam de déedéet moom Jaaji Condé mii day soppeeku nip kakkatar lan ci jot a xam yéene kaay bi ne mi ngi juddu atub 1956 amatul soxna te footballeur la woon moom Jaaji mii it ancien animateur soirée dansante la woon waaye lam daan xeex daan ëpp la mu daan animé yéene kaay bi ne moom Jaaji mii boo seetee ba seet ragalul kaso de sori naa ku ragal kaso trafic de passeport diplomatique yi say baanu sugu day ma ngay dal ci ay député yoo xam ne impliqué nañu ci France ak ci Europe laas yéene kaay ne ma waa CDP day ña nga bëgg a dal ci réseaux sociaux yi waaye tam ci média yi ngir nag protection de données personnelles yi vidéo jàmbur yu ñuy publier lañ bëgg seeni borom bàyyi ko Dakar Times ne booba réewum Sénégal day ña ngay xool gaz bi lan ci mën a am ci koppar buñ sukkandikoo ci banque mondiale ci diiru fanweeri at fukki junni ak ñaari milliards yu toftal ñeenti téeméer ak juróom fukk mënees na ko am ci fanweeri at ci pétrole beeg ci gaz bi te loolee dañ ko xayma bu dee bari lu pétrole bi ña ngi ko jaayee $60 Sénégal nag war a dugg nag ci langu pétrole bi dëgg war a bokk ci fukki dëkk ci Afrique yoo xam ne ñoo ëpp pétrole ci dénd gi laas yéene kaay ne ma Mary Teuw Niane professeur daal dinay xam ne nii atub 2023 daañu tàmbali exploiter pétrole bi ak gaz bi réew mi quotidien ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi day wax na nee na man ca APR laa bokk Fatoumata Ndiaye xam le ni moom borom Fouta Tampi léegi tampaane nekkuma ab opposante nekkuma it ab ennemi bu président Macky Sall laas ne ma demal waxtu woowu ca Pikine Kër Massar AFP ak APR day ñoo fay rayante ci seenug biir waxtu woowu Sud Quotidien di ma xamal ni président Macky Sall day talul lenn lu dul neexal Touba màggal 2021 bi day Macky Sall xamle na ni altine ba ab pont la dee su ko liggéey salaire ya moom président Macky Sall tiyel koo fay alxamis démb ja mu daal di nag dalloo hôpital bu yees ba ne ca Touba ci façon bu am solo président Macky Sall dëgg-dëgg ma ngay charmer Touba Sud Quotidien ko xamle laas yéene kaay ne république bi kay dafa daal di jëfee nag ndigal la Touba joxe lii bokk na ci li waral loolee moom président Macky Sall gannaaw jaaram ca Touba critique yéene kaay ne ma Sonko ak ñamu àndaloon day demoon na nag topp ci tànki Macky yeewi askan wi amal ak ziar ca Touba télescopage kay moo am ca Touba coalition yeewi askan wi ak bu parti démocratique sénégalais délégation bu parti démocratique sénégalais bi ànd ak Pape Diop ñu sàkku ci sëriñ bi ak ñaan ngir seen coalition bëri ndam ci élection locale yi 24 heures yéene kaay ne màggal Touba téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaareelu édition bi la ñuy tàbbi Mouridiya nag nekk projet laataa mu doonub wax réew mi quotidien ne Bamba moo am ndam ci seytaane te loolee la ñuy màggal waxtu woowu turbine yéene kaay di ma xamal ne patron bu wari day gaa yaa ngi koy tàmbalee di wili pande ñaari milliards la ñu daan liggéey ci wari di ko laaj laas yéene kaay ne ma boobu réewum Sénégal toj bu ne mi ngi fi am ay carnet de vaccination ngir Covid 19 lañ doon jaay ñaari téeméer jàpp ñetti téeméer ña doon def ñaawteef gi jàpp nañu leen Le Soleil yéene kaay ne waxtu woowu day bàyyeeku la ñu gis ci coronavirus bi gaa kaa yi daal dinay wàññeeku bu baax a baax waaye dañ fa daal di jaaree daal di nag daw centre de vaccination yi ñaqu gi wàññeeku na bu baax ci réew mi ak i tojam la ñuy daal di daanelee libération yéene kaay ne ma waa ji sant soirée ca Dalifort dafa jël na ab soxna boo xam ne dafa am borom kër daal di koy sàkku ba noppi ëmbal ko ba ñu ko laajee dafa ne ndaw si dafa ñëw ci man di ñaan fukkeet amul bant amul doom te ngir nag ma ñaanal ko jinne yi ko tere am doom bàyyi ko fale ma sëy ak moom l'observateur ne lu doy waar lii day moo am ci diiwaanu Joal
Joal nappkat bii ak dawalkatu saret bii ñoo bokk ab soxna si nag fukkeet ak juróom mi ngi nekk ak charretier bi waxtu woowu ma nga sëyoon ak nappkat bi yéeni kaay bi ne ma nappkat bi dafa wax a wax ba mënatul mu bàyyi ñoom ñaar ñee ak seen mbëggeel askan wa ñëpp xam ni borom jëkkër ji dafa bëgganteeg borom saret gi guddi gi dafa naan ñukku jëkkër ja dem ànd ak borom saret ba ca mbedd ma ñuy def la leen neex bés ñëw ñu bett leen te la ñu dawee jublu kër ga nappkat ba mënatul nooy daal di daanu te la soxna si woowee borom kër ga ak doom ja ne leen kaay leen wallu ma ñu gàddu charretier bi yóbbu hôpital yàlla def li gën mu daal di faatu jëkkër ja ak doom da def nañ seen kéemtalaay kàttan ngir sowe borom saret bi ñëpp xam relation bi nëbbatuñu woon seenu mbëggeel fii la réew mi toll nee naa leen réew mi dafa dëgg liggéey jàmbur ngeen weddi ma yendu leen ak jàmm te bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat nañu gànnaayoo masque yi jëfandikoo gel yi te di respecter distance 1 mètre bi yendu leen ak jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundooy conseil yu am solo lay joxe ma ci